wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu góor yaa ngi laaj ba mu solo nga laaj ba xam tajwid mooy lan waaye nag yaa ngi sàkku ñu misaal ko ci Fatiha njànginu war sa njànginu xas bu dee tajwid demi tajwid amul tàqale ci njànginu war sa njànginu xas déedéet ndax tajwid moom buñ ko doon wax rek xam nga fii nag roy la ñuy jàppee tajwid ak neexantal léegi de tajwid mooy araf bu ne nga jox ko xàqam jox ko mustaxaqam mooy araf bu ne nga jàngee ko nañ ko war a jànge rek moo xam ngay neexantal wala neexantaloo moo xam ngay roy ngay roy diw sangam ci njàng wala roy diw sangam ci njàngeen lu waaji ne alaxdu bi tajwid xatmun laasimu man lam yujawwidil qur'ana aasimu alquran moom faaw dañ koy tajwid nag mooy jekkal njàng tajwidul xiraat mooy jekkal aw njàng jekkal gi nag baat bi mën a naqara bi mel ne sa baat te du tee a'tayta kulla zi haqqin haqqahu wa mustahaqa arab bu ci nekk rek lam laaj ci xaq jox nga ko moo xam ngay roy diw wala royoo diw moo xam ngay neexantal wala neexantal moo xam ngay nosa wala nosaloo baat waaw kon loolu moom mooy tajwid loolu la yàlla mooy jàm bi jàng ko ci li ñuy wax maxaarijul xuruuf fexe ba xaraf bu ci nekk nga xam nañ koy tuddee ak nañ koy jànge te loolu du doy na xam ne ci araf yoo xam ne ni nga ko xamee nii bu dajee ak araf sàngam mën nañ koo jàngi nii bu dee mën nañ ko jàngi ne comme yaa léegi dañ koy comme ay laam ñoo dañ koy tarqiq léegi ñu tafxim ko bu dee raa léegi ñu taxliis ko maanaam tafxim léegi ñu tarqiq ko yu mel noonu waaye daal tajwid moom mooy jox araf bu ne xàqam rek léegi nag xiraat yi mën naa wuute xiraatu Naafi ak xiraatu Aasim bokkuñu biir xiraat yi riwaay yi mën naa wuute comme ne riwaayatu Xaalun riwaayatu Warsh an Naafi bokkuñu riwaayatu Xafs an Aasim bokkut ak mi bokk noonu daal lay demee waaye tajwid moom mooy i'taa'u kulli zi haqqin haqqahu araf bu nekk rek nga jox ko xàq jëm laaj loolu nag waajib la moom amaa neexantal geeg roy du sàngam ak du noonu loolu moom déedéet waaye araf bu nekk nga xam ne nañ koy jàng jox ko noonu xàqam daal loolu moom waajib la wallahu taala xam bis waaw loolu jërëjëf ton lii dana xaw a ñëw liñ jàll léegi mooy laaj ba xam ndax yaa am koo gis téere la xaw ma bind loo xam ne nañ ko gis léegi daa wax ne tajwid daal fardu kifaaya la waaw mooy ka xëy di bi na xam rek mooy jëfandikoo ko fardul ayni la moom waaye nag maîtriser xam-xam bi xam ko ni man koo jàngale yooyu fardu kifaaya la fardu kifaaya la mu comme tey Fatiha rek ginnaaw alquran damaa wax sànq ne waajib la nga jàngee ko jànginu tajwid te lu jublu ci tajwid googu mooy araf bu ne nga jox ko xàqam ba doo ko jaxase loolu moom nga di ko def fardul ayni la aju julli ju ne daf la yitteel julli bu ne daf la yitteel waaye nag xam-xam bi nii man koo jàngal man ko doon moom fardu kifaaya la wallahu taala ahmad bi sawaab dafa ne it am na yàq boo xam ne mën naa bi kufru waaw waaye nag lim ne iyaaka moom loolu moom iyaaka muy firee leer man xamu ko xam naa ne diyaaka laa mu la bëgg a wax xëy na nga si dóor li mu bëgg a wax diyaaka ak diya day firi ak leer mooy comme boo nee diyaaka na'budu nga da nga yàq hamza gi jàng ko daat diyaaka na'budu bu baax day mel ne sag leer la ñuy jaamu kon bu waa jaamootoo yàlla loolu mën a jubal kii waaye nag bàyyi xam ne kufru laa budda lahu min al qasd ni ki tudd baat bu tekkee kéefër te fasu ko rawat na fekkee xamu ko duñ ko jàppe yéefar mukk waaw faaw mu xam li mu wax ba noppi jublu ko tekki allahu taala min waraa il qasd kon nit ki bu ne woon iyyaka na'budu wax ji liñ firi mooy chaque leer la ñuy jaamu waaye nag wax gi tekku mu ab yéefar faaw mu xam li mu wax lan la moom faaw mu xam muy wax li mu wal ilmu wal wasfu ala al ma'ruf bi shartun yahumu kulla di taklif loolu usul di jàngale nit ki luñ koy taklif ba naan ko def ko dalaa war ak bàyyi ko dalaa war ak yu mel noonu na fekk muy lu mu xam ba noppi man koo baax moo tax ki nga xam ne kon dane diyaaka naamu dafa bàpp diyaaka lu muy firi naka noonu yàq yi nga xam ne day teg ak kéefar ti ni ko mooy lu mel nga ne ana amti xam nga subhaanahu wa taala amul jins mu amul xeet kenn du ne yàlla góor laak yàlla jigéen laak yu mel noonu waaye ci luxal arabiya baat yi day tàqali ko dafa ay baat yoo xam ne moom lañu jëfandikoo ci góor am baat mu lañu jëfandikoo jigéen ko lay wax damir xam nu mu mën a waxe ci wolof wala tubaab ba ñu xam ko damir mooy comme tey baat yi nga xam ne làkk mooy da koy am man koo teg muy tegtale ku ne comme baatu yow ci wolof yow man nga wax Samba man nga wax Demba man nga wax Ngóone man nga wax Kumba ku ne man nga tudde baatu yow bu di ko ci arab mooy anta ak anti arab bu ne anta damir bu tegtale kum jàkkaaru waxal la moo xam muy Samba wala muy Demba bu dee anti mooy ku jigéen ki jàkkaaru moo xam muy Kumba wala muy Faati bu dee antu mooy mbooloo mu góor yi bu dee antu mooy mbooloo mu jigéen yi léegi nag baat yi dafa am góor ak jigéen anta ak anti boo wax suñu borom nag anta nga koy wax loolu tekkiwu ne da nga jàpp ne yàlla góor la waaye dañaan ixtiyaaru ashrafi nawayni loolu lu xam arab yi di jàngale loolu nag dama ko tudd ngir muy gàggante ñu ba dañ koy laaj jàpp ne
lu garaaw la fekk wax dëgg du lu garaaw yàlla kenn du ne góor la kenn du ne jigéen la subhanallah yàlla kenn du ko waskul naan góor wala jigéen waaye bu ñuy wax ak moom nag damir yi ñuy wax ak góor la ñu wax ak ne ashrafu nawayni mooy ñaar yi moom yàlla moo ñu woon ne qualité bu góor la gënal ci qualité bu jigéen laysa zakaru kal unsa naka moom ba tey boo ñëwee ci xeetu mawsuul yi da ngay seen baat boo xam ne day tegtale aaxil ak li rëytaaf comme bu dee baatu man dañ koy jëfandikoo ci lu am xel bu dee maa ñu koy jëf ci lu amul xel ci mi laa boo ne man haada kii kan la boo ne maa haada mooy lii lan la buy wax suñu borom rek kenn du ko jëfandikoo maa man lañ koy jëfandikoo ci lu ëpp dëgg la am na wa nafsin wa maa sawwaaha waaye loolu leneen la waaye ci làkk arab boo doon wax moom baatu man lil xaaqil la maa li xëyril xaaqil man mooy lu am xel maa lu amul xel moo tax nga man haada kii kan la booy laaj daane maa haada lii lan la booy laaj waaye bu dee suñu borom man ngay jëfandikoo tekki la da ngaa jàpp ne yàlla aaqil la waaye nag al aaqil wa xayrul aaqil ayyuhuma ashraf ñu ne al aaqil ashraf min xayril aaqil kon yanbaghi ixtiyaaru ashrafi nawayni booy wax ak suñu borom subhanahu wa taala nga tànn ba gën a riis ca ñaar yooya loo ma doon def léegi nag boo xasee ba xam loo ba noppi nag xam ne baat yi nii la ba noppi ngay wax ak suñu borom daal di jigéenal baat bi wala nga jëfandikoo baat ci lu dul lu am xel loolu mën na yóbbu nekk ci kufru bu ko xamee ba noppi jublu ko loolu lañ jublu ci am na yàq yoo xam ne day yóbbu nekk ak kéefar yaakaar ne bëgg wax leer na wala taala ahlam bi sawaab